xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb waa taxawu Sénégal ci ndigalu seen mentor bii di Khalifa Sall amaloon nañ akub conférence de presse daal di xamal sénégalais yi war bi nga xam ne moom la leen Barthélémy Dias daal di amal seen jëmm ci élection yiñ daan amal ci biir mairie ba ca Dakar ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo ko waroon a daal di uutu foofee. si li ni mel buñ sukkandikoo si communiqué bi nga xam ne moom la waa taxawu Sénégal fësaloon démb seen conférence de presse bi ñooñee daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne Barthélémy Dias ginnaaw bañ jàppee bés bi nga xam ne moom lañ waroon a amal élection yi ci biir mairie ba ca Dakar ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo ko waroon a wuutu foofee kookee dafa leen a gëmlu woon que ne moom kii di Ngoné Meng di candidat wu taxawu Sénégal lay daal di jàppale ci biir élection yooyee. te ñoom ne kii di Barthélémy Dias dafa joxe woon ñaari argument si nga xam ne si la basé woon ngir daal di jàppale kookee di Ngoné Meng mi nga xam ne moom moo nekkoon candidatu taxawu Sénégal. bu si jiitu ñoom ne kii di Barthélémy Dias dafa daal di wax que ne ginnaaw ba mu sàmpe woon dëndëm ngir daal di nekk candidat ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2022 ne Ngoné Meng moom mooy jigéen bu jiitu bu taxawoon daal di koy jàppale ci candidature am waaye tamit ne beneen mbir mi moom mooy que ne ginnaaw ba mu daan nekk élément wu Khalifa Sall bokkoon ci parti bi di taxawu Sénégal ne Khalifa Sall ginnaaw ba ko nguuru Macky Sall jaaye woon doole daal di koy jëlee ci biir mairie ba ca Dakar en 2018 ne Khalifa Sall dafa jëloon mairie bi daal di koy jébbal Soham El Wardini mi nga xam ne moom moo nekkoon adjointam ci biir mairie ba ca Dakar nee nag loolee akub jurisprudence la ci biir parti bi di taxawu Sénégal te ne li ni mel ba mu fa daan am moom daa fekkoon mu daal di nekk élément ci biir parti boobee. ñoom ne kii di Barthélémy Dias ñaari argument yooyee la joxe woon ne day soutenir kii di Ngoné Meng mi nga xam ne moom moo nekkoon adjointam ci biir mairie ba ca Dakar. waaye ba tey buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne waa parti bi di taxawu Sénégal amaloon nañ ko démb seen conférence de presse bi ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw bañ ñëwee ba ci cappaandaw ga ba mu desee ay fan ngir ñu daal di tabb akub maire ci biir mairie ba ca Dakar ñoom ne kii di Barthélémy Dias da leen a contacté waat daal di leen di xamal que ne léegi dootul jàppalati kii di Ngoné Meng waaye am na propre candidat am te ne kookee du kenn ku dut Pathé Ba. waaye tamit ba tey ci communiqué bi nga xam ne moom la waa taxawu Sénégal daan fësal xamaloon nañ sénégalais yi tamit que ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu demee ba ci cappaandoo ga ba mu desee ay benn fan ngir ñu daal di amal élection yi dafa daal di xamalaat waa parti bi di taxawu Sénégal que ne léegi amatul candidat te moo ngi leen di daal di oo ñoom ak képp ku bokk ci opposition bi ngir nga daal di boycotter élection yuñ nam ma daal di amal ci biir mairie ba ca Dakar. ñoom ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias moom moo leen war ci élection yi ñu daan amal ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo ko waroon a daal di uutu ci biir mairie ba ca Dakar. ñoom ne Barthélémy Dias bu amalee li ni mel nag lenn rek moom moo ko sabab te moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias dafa daal di tàmm ay coups bas maanaam ay waxtaan ci suuf ay teg dil ci suuf te ñoom ne kii di Barthélémy Dias dafa daal di fokk ne moom ni mu mel noonu la ñëpp daal di mel ne li ni mel moom moo sabab wóoluwul kenn foo ko fekk moo ngi ci ay calcul politique. ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne bu Abass Fall mi nga xam ne minoritaire la ci biir mairie ba ca Dakar bu demee ba daal di jël mairie ba ca Dakar ku sabab li ni mel du kenn ku dul Barthélémy Dias ne kookee moom moo daal di war képp ku daal di nekk ci opposition bi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.